طبيبي قريب هل سقا jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal ca Touba la ñuy dem nag foofe benn ndongo daara la ñu fekk mu daal di faatu nag ca benn fosse ca quartier Jannatu Maxwa la amee nag Aña lu doon wuyoo moom xale bi fukki at ak ñaar la daal di am dañu ko fekk mu daal di faatu ca benn fosse bu nekk foofe ca benn kër ga ñu doon defar bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yi di Seneweb di ñu xamal ni mbir mi ca booru kon 5 heures maanaam takkusaan la ñu woo policier yu commissariat yi nekk foofee ñu ñëw fa nag ginnaaw la ñu fekk néew ma daal di koy dindi nag ab rek bassin la maanaam kon ab ndox la boo xam ni maçon yi fa nekkoon kon ñoo ko doon jëfandikoo ngir defar kër ga ginnaaw bi ñu xoolee nag gis nañu kii di Diegane Sène moom nag nga xam ni mooy néew bi nag dañu ko mujjee yóbbu foofee nag ca nag morgue bu hôpital Matlaboul Fawzeyni ngir am autopsie bi.